الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ظبي ذكي العرف وآخذ بالعرف وآمر بالعرف سام رفيع الرتب. بالفتح عرف طيب والكسر صبر يندب والضم قول يجب عند ارتكاب الريب. ظبي كيول غو xamanteni zakiyun gu sell la al arfi ak gëtt ak xet wa axidun di ku jàpp ngoy ba mu dëgër la bil irfi ci muñ wa amirun di aji digle nag bil urfi lu baax waaw li ñu wax al maaruf huwa al urf maaruf ak urfu ñooyam ak mbaax saamin di ku kawe rafi rutabi di ku yëkkati ku yit ay daraja muni bil fatxi bu ñu fatxa ayni gi nga dégg arf kooku arfun tayibu kooku xet la gu neex wal kasri buñ ko kasra nga dégg irf sabrun yundabu muñ la goo xamante si ni gunu sàkku la waaw guñu xemmem buñ ko domma nag mu ni wa dommi suñu ko domma nga dégg ayni gi ñu domma ko muy al urfu booba qawlun yajibu wax la joo xam ni dafa war inda irtikaabi riya bi soo xamante si ni toggoo nañ la nga xamante si ni ay sikk sàkka la riyab waaw jam'u la ci riba ñu wax waaw riba dana firi sikk sàkka dana firi tuuma waaw dana firi sax rayba gi nga xamante si ni mooy li xew ci jamono raybal manuun dégg nga yàlla wax ko waaw mooy xew-xewi jamono moo taxoon waykat banaan aminal manuuni wa raybiha tawajjaa wa dahru laysa bi mu'tibin man yasjaa waaw nee na ndax dee ak yi xew-xewam moo ko tax di mitit lu ta jamono waaw duñ ko du yedd ma nga xamante si ni mooy mitit lu jamono du ko yedd xanaa da ko cay tegal leneen rek mais jamono moom la ci xew nit mënu ca leneen mu ni la naka aalin rafiul jaddi afaaluhu bil jiddi alfaytuhu fil juddi al mu'tali al muxarrabi bil fatxi abul abi wal kasri duddu laa'ibi wad dammi ba'du al qulubi kaana bi ba'di al xiqabi nee na aalin ku kawele kat rafiul jaddi di ku yëkkatiku la nga xamante si ni mooy ay maam di ku yëkkatiku maam kat al jaddi jenn maam képp lay tekki nee na afaaluhu bil juddi waaye ay jëfam ma ngi koy def nag ca la nga xamante si ni mook ay farlu ay fa amu ca farlu la koy defee nee na alfaytuhu fekk naa ko fil juddi ca teen ba nga xamante si ni al mu'attal teen bu màbb la al muxarrabi boo xamante si ni dafa ràpp nee na bil fatxi bu ñu fatxa jiim gi nga dégg al jadd abul abi koo koy bàyyi te mooy maam wal kasri buñ kasara jiim gi nga dégg jidd booba lu muy tekki mooy diddu laay bi la nga xam ne mooy sofaanub jaaxaan te mooy def fulla wa dommi suñ ko domma nga dégg al juddu nee na kooku mooy baadul qulubi yenn ci ay soppiku waaw yoo soppiku kaana yoo xamante si ni ne woon na bi baadil xiqa bi ci yenn ci ay jamono alim ci namm mooy teen boo xamante si ni meloon na nam war a mel nit ñi di ca kii mu dem ba suppiku jamono suppiko mu mel noonu te jamono noonu lay def ak lépp loolu la ibnu duroy la doon wax naan la innal jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adnayahu lil bila nee na ñaari way bees yi te mooy guddeeg bëccëg lépp lañu awante fañ ko jëme mooy ci ak ràpp muy nit ak ku man di doon nit day juddu doonub liir ñu dem pa ni màgget maa nga nale waaw mu teg ci ne la ganna wa gannathu aljawaari bil qurbi minni wal jiwaari mu ni fastami'u sawta aljuwaari thumma nthanu bi torobi bil fatxi jam'u jaariya wal kasri jaaru daariya
والضم صوت داعية بويلها والحرب نينا غنى moom wayna wa gannathu mu wayal ko topp ca moom aljawaari ña nga xam ni ñooy yéebéer yu jigéen ya jaariya ñu koy tekkiye waaw ab jaam bu jigéen jawaar mooy jam'u ba waaw bil qurbi minni nee na nag way yooyu nga xam ni moom la jébéer yooyu def bil qurbi ci jege minni jege guñ ma jege la waaye wal jiwaari ak jege guñu da jege samay dëkkandoo al jiwaar mooy ay dëkkandoo moom ngay dégg xusnul jiwaari rafetal ak dëkkoo ñi nga dendal ay kër wala ñi nga dëkkal ñu man di doon ñooñu lañuy wax al jaar jiwaar mooy ak kon ak dëkkaale mu ni fastami'u mu ni déglu leen loo leen di déglu nag sowtal juwaari kàddug aji woote ja summa sanu ñu mujj nag daal di neccalan bi toro bi ci ay sigare waaw mooy yëngal sa yaram ak boo bégee yi ngay def rek moom lañuy wax torob mu ni bil fatxi bu ñu fatxa jiim gi nga dégg jawaar kooku jam'u jaariya la waaw mooy bari leefuk li nga xam ni mooy jaariya bu ne benn jaam bu jigéen bu ne jawaar mooy ay jaam yu jigéen mu ni wal kasri buñ ko kasraa nag maska jiim gi maska talli suuf mooy jiwaar kooku jaaru daariya yaani jaaru daarihi la woon ka nga xamante si ni mooy ab dëkkaaleem waaw dend ak moom kër kooka lañuy wax jaar jamoo ba mooy jiwaar mooy ay dëkkaale mu ni wa dommi suñ ko domma nga dégg juwaar kooku sowtu daaiya la nee na kàddu kuy woote la waaw kuy woote koo xam ni ma ngay woote bi waylihaa naan di woote ak alkoom waaw comme ni ko jigéen ñi def rek wuy sama ndey wooy waaw fu ma jëm ak lu ne kàddu yooyu lañuy wax ay wayl kàddu yooyu nag kàddu yi ci boppam arab juwaar la koy tuddee wayl ak xarab benn la mooy wax joo xam ne si ni danga koy wax waa xaraba mooy woona seenug toskare wala woona sama toskare man de waaw di wax loolu kàddu yooyu la ñuy wax wayl ak xarab yépp nee na fa amma qalbi amma inda zawali al imma fastami'u ya umma bi haqqikum ma xalla bi bil fathi shajju rasi wal kasri diddul ba'si wa dammi jam'u nnaasi min ajamin aw arabi nee na fa amma mu gaañ yani fa shajja mu gaañ qalbi sama xol ammatan ab gaañu waaw inda zawalil imma ba nga xamante si ni la nga xam ni mooy musiba ma jeex na al imma mooy musiba mu ni fastami'u déglu leen nag yaa umma yéen xeet wi bi xaqikum ci seen aq ma xalla bii la nga xam ni dal na saa kaw mu ni la bil fatxi bu ñu fatxa hamza gi nga dégg amma kooku muy sajju rasi gaañu ci bopp kooku la ñuy wax amma buñ ko kasra nga dégg imma kooku diddul ba si mooy la nga xamante si ni mooy sofaanu musiba waaw moo tax mu ne inda zawalil imma ba nga xamante si ni musiba ma jeena waaw dàqu na ndax al imma moom mooy sofaanub la nga xam ni mooy musiba bu fa musiba néewatul lay am loolu lañu wax al imma mu ni wa dommi buñ ko dommaa nag nga dégg umma kooku jamu naasi la nga xamante si ni mooy mbooloo
moom lañuy wax al umma waaw aw xeet umma lañ leen di wax moo xam min ajamin moo xam ci ay ajam lan aw arabi wala ñuy arab waaw ajam ak arab ajam mooy koo xamante si ni arab yi nag ñoo tudde seen bopp ay arab ndax ci arab mooy lu leer seeni wax a leer ci ñoom fi mu toll nii yow keneen kudul yow da nga naan ab arab la ab làkkat la loolu ngay wax làkkat yenn tàkk waaw ñoom it noonu la ñuy tuddee ñeneen ñu dul ñoom dañ naan mooy xeet yëpp noonu la demee kudul ñoom kudul li ñuy làkk ñoom ñoo xam ko ñoo ab làkkat dong leen lay tudde moom mag moo am ci lépp loolu mooy daw ba arab yi ñu leen di wax arab ajam yi ñu leen di wax ajam waaye réalité bi am moom mooy kenn ku ne moom la mu dégg la dégg ku déggul la mu dégg ab làkkat la koy woowe mu ni qulul atyaari alxamaam waaw yubkiinani xatta alximaam ama tara yabna alxumaam ma fi lhawa min karabi bilfatxi tayrun yuhdaru wala yahduru walkasri mawtun yuqdaru waddammi shaxsun yudkaru bil ismi la bil laqabi mu ni quulu wax leen al atyaar yay naaw njanaaw ya lan ngeen di wax alxamaam ay njanaaw waaw yubkiina nii nee na nag ñoom dañ may jooyloo xatta alximaam ba ci mpitax waaw xatta alximaam ba ci bokk dee alxamaam mooy ay pitax waaye bu nee la ximaam yaani almawt ximaam moom mooy dee ama tara mu ni xanaa gisoo yëpp nal xumaam yow mi nga xam ne yaay doomu xumaam loolu nag turu waay la tur la ibnul xumaam nee na yow ibnu xumaam xanaa gisoo maa fil hawa li nga xamante si nii moo nekk ci mbëggeel min karabi ci ay coona mbëggeel coona la des na ko wax bokk ndax ku bëgg sonn ca la nga bëgg mu ni la bil fatxi bu ñu fatxa xaa gi nga dégg xamaam kooku toyrun li nga xamante si ni pitax la moo xamante si ni yahduru ma ngay sab waaw hadara mooy alhadr bokk mooy taraddud sawt waaw sab ga muy def mu koy waaw nee na la nag tayrun yahduru mu ni njanaaw la njanaaw luy sab wal kasri buñ ko kasra nga dégg ximaam mooy mawtun yuqdaru dee la goo xamante si ni dogal nas ko dogal ko ci lépp ci ñëpp ci dul dee kenn la addayaanu laa yamut wa dammi buñ ko damma nga dégg xumaam nee na kooku ibnu xumaam moomu soxsun waaye la joo xam ne yudkaru des koy tudd bil ismi ciw tur loolu turam la kon bu ne la ibnal xumaam wala yabnal xumaam ibnu xumaam turu waaye la ju ñu xam koo xamante si nii loolu aw turam na laa bil laqabi du aw dàkkantalam waaye turam la ka annama bi lamma mud shaaba sha'ru limma wa ma baqiya li lumma wala baqiya min nashabi bil fatxi xawful ba'si wal kasri sha'ru ra'si wad dammi ba'du nnaasi ma bayna shaxsin wa sabi nee na ka annama bi dafa mel ni dafa ne ci man lammatun la nga xamante si ni mooy ragal la nga xam ne mooy musiba waaw lamma mooy musiba gis nga fële imma mooy ñàkk musiba ñàkk faane waaw musiba moom bu deñee ba noppi wala musiba daloon ba dañ loolu imma lañ koy wax musiba ba néew fa waaye bu fekkee musiba lamma des ko koy wax waaw nee na nag
dafa mel ni moom musiba daa ne ci moom kañ musiba depuis ba nga xamee ni bi jaaw na shaarul lamma te mooy sama karaw yi. Karaw nag arab dafa baaxoo num koy tuddee bu karaw guddee ba yegg ci keri nopp yi lamma la koy wax waaw lamma la ko arab di wax bu boobaa limam wala limaam mooy jam ba. nee na nag wama baqiya lii nee na desul fi man lumma kenn waaw lumma mooy am mbooloo waaye mbooloo mi liñ ci nam mooy lu commencé 3 ba 10 la ñuy wax lumma ci mbooloo. nee na wala baqiya min nashabi nee na dara it ci alal desu fi nashab mooy almaal mooy alal. mu ni bil fatxi buñ ko fatxa laam gi nga dégg lammatun nee na xawful ba si ragal la nga xam ni mooy am musiba wala dara luy métit wàcc sa kaw loolu mooy lamma ndax lamma mooy musiba. wal kasri buñ ko kasra nga dégg al limma kooku shaaru ras karaw bopp lay tekki waaw limma karaw nag gu gudd ba ca kéeri nopp ya la ñuy wax al limma. wa dommi suñ ko domma laam gi nga dégg lumma kooku baadu naasi lenn ci ay nit la li commencé 3 ba 10 waaw mbooloo moomu diggante boobu ci limbu kii boobu mbooloo mu toll noonu la ñuy wax lumma. ma bayna saxsin ci diggante moo xam nag jëmm la góor yàlla la wala koo xamante si ni am mag la ak lu mu mage muy góor muy jigéen wa sobi moo xam muy ndaw lu góor muy ndaw lu jigéen nuñ man di toll buñ tollee 3 ba 10 ci diggante boobu ñooña lumma lan leen di wax bondee am mbooloo.